ngir nga dooleel ñu soo seetaanee ba noppi bësal sem bës fiñ bind s'abonné su fekkee abonné ga bës cloche de notification bi daal di abonné. benn waay bu am alal waaye réew lool waaye ji ak réewandeem jéggi na dayo ak réewandeem ëmpul kenn ci dëkk bi ak réewandeem xañ na ko lu ne mu amoon benn doomu nijaayam moom doon bëgganteel bi mu demee ba bëgg koo takk soxna mu dem ci nijaayam ngir mu may ko ko nijaay gi ne ko yow day sama doom ji du ma la ko may te sax bu doon yow sam xel a ngi xalam aslëf di nga génne sam xel ci sama doom ji te xam ne du ma la ko may ndax sag réewane noonu waa ji daal di dem ci baayam jottali ko kàddu yi ko nijaayam wax baay bi ne ko sa nijaay kata yey ndax yow day sag réew de umpul kenn ca dëkk bi nit xam sag réewane yow mii ba noppi di la may doomam nit ku ni mel day gisaguma ko ci sunu biir mbokk yi gisaguma ko it ci dëkk bi noonu waa ji gise ak yaayam jottali ko kàddu yu nijaayam waaye yaay ji tontu ko niki ni ko baayam tontu mu amuk jaaxle lool la waaye ndaw sim doon bëgganteel te di doomi nijaayam moom moo dem ci baayam ni ko baay man kat dama bëgg nga may ma sama doomu bàjjen bii ma sëy ak moom ndax moom day ni ngeen ko bëgg a def dina metti ci moom lool ku say mbokk daw bañ laa may soxna faneen foo demit am fa soxna dina jafe lool waaye bi ne ko duma la ko may te nga génn ci sa xel kii ak réewandeem boo sëyee ak moom musiba dong nga ciy jële waaye ndaw si dëgër bopp ni ko bàyyi may ma ko rek man may sëy te mën naa muñ baay bi ni dënn ba yàgg mu ni ko ay ca kon yaay sëy te mën ngaa muñ ay ca noonu ñu may ko waaji ndaw si dem sëyi ba mu demee ci kër ga ba am fa ay fan mu am benn bis waa ji togguloo ndaw si ay ganaar ndaw si newee ci waañ wi ba waxtu xéewalu jot mu am benn taalibe taxaw ci buntu kër gi di yalwaan ndaw si dégg ko te bu ci xéewal gi dem di ko sarax mu yeggee ci taalibe bi di ko jox ngir mu def ci ndabam noonu la ko jëkkër ji gis dal di ñëw ne ko yow looy def nii waaye laataa muy tontu rek naa ko kii ab taalibe la waa ji dal di fël ndab li mu këpp mu àbb lexum ndaw si tëgg ca pes moom sabab na riir mu tar ciy noppam dóoru ko dóor ba mëni su caa yegg noonu ndaw si daal di ne cim xelam kii day dama jàppoon ne xelum xale ko jàpp waaye dëgg-dëgg kii xelum xale jàpp ko waaye réewa ne tigi moo ne ci moom noonu ndaw si dal di dajalay gudaaram ñaan baatam dellu kër baayam ne kii kat mënta doonub sëriñam ginnaaw bi ndaw si tasee dellu kër baayam bam fa nekkee ay ati at mu am benn waay mu ñëw ñaan si ko soxna ñu may ko mu dem sëyi ca kër waa joojule benn bis jëkkëram ñu yees jooji jox ko ñetti ganaar ni ko togg ko ni ko téemaa togg genn gi rek ginnaaw nun ñaar lan mu ni ko toggal yëpp rek ku ci yàlla boole rek mu bokk ci mu dal di jëfe ndigal togg ñetti yëpp ba reer jotee ñu xewloo genn ga denc ñaar ya ay simili gannaaw ba ñu reeree ba noppi benn taalibe taxaw ci buntu kër gi di yalwaan te ndonga reer borom kër bi ne ko jëlal genn ganaar gi nga jox ko taalibe boobu bii noonu naa la ku ci yàlla boole nu boole ko ci lu ni mel la ma taxoon di wax noonu ndaw si daal di jël genn ganaar ndaw si bi mu ñëwee ci buntu kër bi yem ci taalibe bi ni ko jàkk dafa daal di wëlbatiku daw booleeg di yuuxu daal di yegg ci borom kër bi laxasu ko mu laaj ko lu xew ba jàmm daf laa duma ndaw si yuuxu rek mu laaj lu xew ndaw si yuuxu rek
ba yàgg mu ni tekk daal di dal ni ko wool taalibe bi mu ñëw. waa ji woo taalibe bi mu ñëw ndaw si ne ko taalibe bii kii moo nekkoon sama borom kër li ma jële woon këram moo di dama doon sarax ab taalibe mu këpp ndab la waaye teg ci duma yu metti loola moo sabab sunu sëy tas. waaye waa ji muy borom kër bi ne ko alhamdulillah taalibe boobee mu këppoon ndabam mooy man mii alhamdulillah. ndax am saxul dëgg la waaye ñàkkit saxul dëgg la. lu ciy waay di dund rek na koy rafetal te lu waay di bañ mu dal ko na koy moytoo def moroomam. wér na.